bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. laaj bi aju ci atteb jigéen ñi nga xam ne dañuy teg pirig wala ñuy monter ay we wala ñuy monter ay xef ñuy laajte atte boobu atte yooyu noonu ñu leen xamal ne loolu yooyu yëpp mook atte mees ñoo bokk même atte bi la lu xaraam la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane yàlla rëbb na ki nga xam ne moom mooy yokk karawam ak ki koy yokkal ki yokkale ak ki koy yokkal. léegi nag lépp loo xam ne day dugg ci atte bi day dugg ci yokk loola ca lay bokk. bu dee ci karaw ga pirig yi moog yokk karaw ga benn atte bi la. bu dee ci xef ya dangaa yokk xef, bu dee nañ ci weye dangaa yokki we. jigéen gi daal bu fekkee dafa bëgg a taarlu mën naa taarlu ci népp noo xam ne bëgg na koo taarloo ba mu des nag ci li nga xam ne charia daf koy aaye. bu dee ne masalan am na garab yoo xam ne boo ko ci diwee day guddali xef, loola dara nekku ci. mën ngaa diw xef yi gudd parce que booba yokkoo ko waaye karaw gi nga am moom moo màgg, loola dara nekku ci. bu dee ne karaw bopp bi am na garab yoo xam ne boo ko ci diwee day gudd, diwal, loola dara nekku ci. waaye boo fekkee da ngaa jëlee fële geneen karaw moo xam karaw naturel la wala karaw leneen nga yokk ko ca, loola xadis bi day daal di ñëw da koy aaye. niki noonu yéen yaa ki ci des yëpp benn atte bi la. sañ ngaa daal di woo ay mbir yoo xam ne day tax mu gën a màgg, karaw ga gën a yokk, loola dara nekku ci, loolu kenn du la ko aaye. waaye nag nga dem fële di monter ay karaw yooyu moom loolu mook atte mees ñoo bokk. loolu kon na ci jigéen ñi bàyyi xel bu baax. comme que nag du dagana def kon it du dagana jaay. lépp loo xam ne maanaam dëgganul ñu jëfandikoo ko du dagana jaay. kon ñi nga xam ne ñooy jaay yu mel noonu it nañ xam ne loolu jaay ko lu xaraam la, comme que ci lu xaraam rek lañ ko mën a utiliser. barakallahu fikum jazakumullahu xayran.